association dem ba doon GIE léegi nag ñi ngi toll ci taxawal ay réseau mesdames messieurs population de Mbour ci njiital soxna Coumba Mboup le réseau des femmes ànd taxawal Mbour ñu leen di woo le samedi 4 décembre 2021 ci seen journée de lancement officielle à partir de 17h fële ca Bayal sant su mu war a doon un moment de retrouvailles ndax kat jigéen ñi lu ñu xawle mu rëy ndax ñoom lay bàkkee xorom ci kin lu ñu bokkul du neex ñu ànd ci ak le réseau des femmes ànd taxawal Mbour sous l'égide de son excellence président de la république Macky Sall madame Marième Faye Sall première dame ñëpp gis nañ taxawaayam ci wetu borom këram ak taxawaayam ci jàppale jigéen ñi ci Sénégal monsieur Mahmoud Saleh directeur de cabinet du président de la république du Sénégal sous la présence effective de monsieur Cheikh Kanté ministre et fidèle compagnon du président de la république du Sénégal monsieur Dame Diop ministre de l'emploi de la formation professionnelle de l'apprentissage et de l'insertion madame Sophie Gladima ministre du pétrole et de l'énergie madame Aminata Mbengue Ndiaye présidente du haut conseil des collectivités territoriales madame Ndeye Saly Diop Dieng ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants madame Aminata Assom Diatta ministre du commerce et des PME madame Zahra Iyane Thiam ministre de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire. Cette grande manifestation est placée sous le haut parrainage de monsieur El Hadji Amadou Wade président du Stade de Mbour monsieur Cheikh Issa Sall président du mouvement Amdem monsieur le maire Fallou Silla mu ànd ak maire yi nekk ci département de Mbour yépp ñu ni kan mooy marraine bi honorable député Sira Ndiaye madame Yassine Ndaw responsable politique monsieur le préfet du département de Mbour monsieur Saliou Samb président du conseil départemental de Mbour monsieur Ousmane Gueye maire de la commune de Saly monsieur Maguette Sène maire de la commune de Malicounda monsieur Oumar Youm maire de Thiadiaye monsieur Serigne Gueye Diop maire de Sandiara monsieur Mamadou Mbeng maire de Ngaparou monsieur le directeur général de l'AIDB monsieur Abouba directeur du cadre de vie monsieur Mame Ousmane Diop présidence de la République maître Tall docteur Yérim Diop madame Oumou Silla Ndiaye madame Anna Diarra Faye conseil économique et social et environnemental monsieur Cheikh Tidiane Samb kooku mooy borom Al Ansar Voyage monsieur Abdoulaye Gueye responsable politique monsieur Omar Sy directeur général de SGBOS monsieur Abdoulaye Hatsa DAGE du ministre du transport des infrastructures et de l'équipement monsieur Abdou Gassama Sarr chargé de mission à la présidence de la République du Sénégal madame Diakhat Gueye présidente du réseau des femmes départementales monsieur Pape Ali Faye opérateur économique madame Néné Daf Camara inspectrice régionale du tourisme responsable politique à Saly madame Fat Fati responsable politique madame Fakan présidente association Fede Jamhouri koñ bu ci nekk jigéen jóge fa ak sa mbootaay ñu daal di otesu sañse joxe rendez-vous fële ci Bayalu sant su au programme mise en place à partir de 15h vous aurez Tom Family pour joindre l'utile à l'agréable waaw ku wax Mbour ni Sorouba ñu àndandoo def ambiance Babou Sène et son groupe rythme Sen mi ngi leen di xaar ndaw sabar gu neex kon mbokk yi daje baa ngi noonu le samedi 4 décembre 2021 à partir de 17h fële ca terrain sant su ñu ànd ci ak le réseau des femmes ànd taxawal Mbour un rendez-vous à ne rater sur aucun prétexte.